ma ne ko sama cappali bong bong comme ni ko gone yi waxee ah ba vidéo bi leer na ni ma simmi ko baax na waaw lii moom yow dong laa xam ne moom yaa ma ko jaral moom bu ngoonee sax dinaa photo waat yu gën a leer envoyé la ko loolu amul benn problème liggéey moom saa soo ko bëggee moom man danaa simmi ko ci jox la ko kay lépp kay lépp yow yaa ma ko jaral. lamb ji bu ñu yàq sama ñaaw na. papa li nga def yow yaa ko tey. xool di summeeku waate xool vidéo bi xam nga yow kon keneen nga ko doon envoyé moom. waaw sëñ bi naka la jot ci li yow. gis nga tey nag say loo motif mi nga man. ba vidéo bi leer na ni ma simmi ko baax na. léegi nag na nga xam ne yow moom sa jàmm jeex na yow moom papa tey moom na nga xam ne yow sa jàmm jeex na. waaw léegi wuy ma taxawal léegi xoolal man loo bëgg mën naa la kaa defal. gis nga tey nag laa lay wax lu ma bëgg ngay def lu ma neex ngay def lu ma la digal nga def lu ma tere nga bàyyi demal kër ga tey nag xëy ma tool de bàyyi fi baam bi demal kër ga. jëru ko man kay mën naa. ah. yow foo jëm. sa Baye Mor mii de mooy waral doom ji ci laa bëggoon a yegg rek. yow yaa ngi fi def bër ci démb Ndiaye lu la wéng sa loo motif pare guñ ci nga naan yow bàyyiwuma la nga naan nga génn te waxuma la woon booy génn nga tàggoo. wallaahi damaa xool fii gisuma la ma ne naa dem rek su ma ñëwee. yow si vidéo bi maa ngi waaj a envoyé ñoom Adama ak ñoom Kaliphone. Allah ak ñoom Ameth Cissé. lu ma la waxoon. dama ñibbi boo génn del tàggoo. amul problème del tàggoo. bu ci kanam demul tool. dem naa ba bu ci kanam mën naa dem wala. non tey kay mënoo dem del dem del tàggoo. man nee naa la vidéo bi envoyé naa la ko xam naa yow sa connexion moo naqari nag moo tax doo ko mën a gis te vidéo bi envoyé naa la ko depuis si suba laa la envoyé woon vidéo bi. waaw yow yaay jéem a taal sa connexion wala nga dem ko am réseau di nga nekk amul réseau amaanu réseau am ma envoyé la vidéo bi si suba boo xoolee kay gis lu day waar non vidéo bi kay li ci nekk lépp sax man mënu ma la kaa wax déet yow xool ko rek man mënu ma laa expliquer vidéo bi bari nga tourné di ko gisaat. neexul ba neexul mais lay man soo ma bàyyi la. bul bàyyi bul ma sa bàyyi. lan laa dugal ay xaar maa ngi lay wax lan laa dugal. du ma dig nga naan ko boo xoolee dana doy waar. yow koy vidéo bi sa vidéo bi kay saa yu ma ko envoyé da nga ko gis lu sa yoon ci loolu te loo may toppee kaay mas kanam pompel yow sa loxo yi nga def ko nii sa lii pompel waaw capal benn capp rek capal jugal.